dinañ dem suba xooli cité ak li des ci gang bi. pare ngeen yéen ñëpp pour ñëw? waaw mën na am. mais kii mën na am la wax. non pare na pour ñëw. bu yoboo de gars yi ndax fii mu boo fi bokkee woon c'est pour la vie. yow Kinney xam nga loolu baax n'est-ce pas? oui xam naa loolu. d'accord on va voir. dinañ gisi waat suba yang sa. d'accord. ça va bro. mënuma bokk ci gang bi. lan dama war a bàyyi. kon nag ma bëgg bàyyi man ak yow mi kase. ayuma la yow kase dong men. danga war a bàyyi yow tamit. mënuma gëm ne yaa may def lii bro. lan déglul sama papa hébergé na ma moom ak Terry te dañu cool ak man. bëgguma dégg loolu waaye bro. mais yow lan ngay xalaat. je veux dire xool li nga am fii yëpp. li nga soxla yëpp am nga ko fi. am nga yaay am nga papa. man moom damay bàyyi. boo amoon xel di nga def comme man. soxla naa sa ndimbal si Jaylen. moo xew ak Jaylen. moo ngi dem di topp gangu Vice Lord. jéem naa ko wax bul dem. fa la nekk. mi ngi si Park Corner Square. loolu laa bëgg dégg. pare ngeen. naka la meen. ana sa xarit bi Kinney. xaw ma fu mu nekk. yaakaar naa papa moo ko wax moo toog ci kër gi. toog ci kër gi dangay fo wala. toog ci kër gi danga yaakaar ne lii ay fo la. danga yaakaar ne lii zëla ni nga. ñun jaaxle nañ lool ci nit yi nga xam ne moom la Jaylen di fréquenté. danga bëgg wax ne Jaylen dafa bokk ci gang. bëgguma kenn woo ma xaaju guddi naan ma sama doom tëj nañ ko kaso. wala leneen lu gën a garaaw ndax bi ñu waree def la ñu war a def defuñu ko. lii nag mooy problème bi. ñëpp bëgg a bokk ci gang bi waaye kenn bëggu ci def dara. Marcus waxuñu bàyyi lépp mu sedd ci weekend bi. niga Marcus. niga man faale moo Marcus. xam nga lan la yow danga may fontoo ni sax. perte loo nga ma sama temps. yaakaar naa yàq na sama temps. fii amul ay dellu kër ga niga. amul lu mel noonu. lu tax nga may tàqaleek lépp lu mu bëgg. sama dund dina neex lool boo fi nekkul woon. kii xale kese la. il faut nga jël sa décision. dangay ànd ak ñun wala déet. Rolling out with the rest of the family from Holy City tomorrow. Y'all still down, right? Hell yeah. Yeah, probably. This nigga said probably. Nah, we down for sure. Y'all little niggas better be. Cause if you win this for life. But you know that though, right, Kinney? Yeah, I know what's up. Yeah, all right. We gonna see. I'm gonna give you the shake tomorrow too, youngster. That's right. What's good, bro? Yo. I can't do this, man. What? I gotta walk away. So you just gonna leave me out here with Yummy alone? I ain't leave you nowhere, man. You ain't gotta do this either. Can't believe you're doing this to me, yo. What? Look, my dad let me move in with him and Terry. They've been real cool to me. I wanna hear that, man. Jay, what are you thinking? I mean, look at what you have here. Everything you need is right here. You got a mom's, you got a dad. I'm not doing this. If you were smart, you do the same. I need your help. It's Jaylen.
What's going on with Jaylen? He's about to do this initiation with the Vice Lords. Look, I tried to tell him not to. Where's he at, Kinney? He's at the park, Cornell Square. Hell yeah, that's what I like to hear. Y'all ready? Y'all ready? Yeah. What's up, man? Where your little homie Kinney at? I don't know. I think his dad said he had to come home. Stay home. You playing, right? Stay home? You think this a joke? You think this a game, nigga? We're concerned about the people that Jaylen's been hanging around with. Are you trying to say Jaylen's in a gang? I'm trying to get that call in the middle of the night saying my son is locked up or worse because we didn't act when we had a chance. See, that's the problem right there. Everybody wanna be down, nobody wanna put in the work. Didn't Keith say to chill this weekend? Nigga, Marquise? Nigga, I ain't worried about Marquise. You know what, you playing me right now. You wasting my time right now. I think you wasting my time. Ain't no going home, nigga. Ain't no such thing. Why you trying to take everything I like away I from me? love you, that's My life would be so much better if he wasn't He's in a it. smart kid. You need to make a decision. Is you riding or not?